dorondori nayi taynore ina be nayi ayna bene so majiri men kulere kama nguruda ko to men ngudi ayna bene ko labbo dikko pulla sababa mbaal demba jalle ngere fuddi ngayna kanay fantan noddi bala ba mawdo mojino jokko enam karasir fantan noddi abdullahi bala usman bala ba bedo daribe do biama cioberi bismillah ma wuro bala min do kima galle to kodda e dum do non so jiwi tekke bodeje de halaka yimbe ma denda kule kerse gittine gedal ko jam tan message faade président Macky Sall faade Amadou Ba premier ministre candidat APR e kala kadi gonɗo e Sénégal pullo e jolfo séri sara kulle camar mandingue joola candidat e mona candidat fof responsable e mona responsable fof wiama bisimilla mum e ngoɗo erango Sénégal jiidimo jiidi baba ko hoore wotere ko jam jiidi keɓirɗon ɓeeɗo paaboɗon ɓe mon fof anda ko jeeyi mum ko yiiɗi ko ɓeydi hen ko yiiɗa ko ussi hen mon kala wonko tawi hay goto yiiɗa bonnude ko tawi ko yiiɗa ko tawnon ko bonne ɗum nden noon so wiyama kirbal eɗen gandi ko wuuro fina tawa dokkuɗo ko ganduɗa keddaɗo no majjata saabu sa rokki leydi ko taga fof koye leydi immi koye leydi faati ɗum nden kirbala nanguen ha tiiɗa kollen leydi ndi ene fof jiidimo jiidi baba ɓe doga hen e jokkere nammum fof heeɓa fodde mum taw haare ala fitina ala ɗum nden noon caggal tekkere woɗere wawi lomtade mette ma ka ala safre ɗum nden ko goɗeɗa hono guirɗe waɗe jaam e jasam salam jiiɗanimo jiiɗen baba pullo jolfo séréer ko Amadou Thioɓeri Ba Ousmane Bala Ba ɗum nden en mbi bisimilla e debbo labbo gardiɗo télévision e Jolof TV Houleye Sow ko ɗum ɗo woni présentation o ɗum nden noon mi rokka on konngol ha yesso albarka noon yidde albarka nafoore so neɗɗo rokkama leydi rokkama ko gasata on jarama ko Amadou Thioɓeri Ba to hamaraɓe mo commune o gomo région Matam leydi Sénégal ministre Amadou Ba noon tugorimo ha yetti président Macky Sall e kala gonɗo e Sénégal en calmini ɗum ko alda e paltor pullo e jolfo séréer sara kulle camar mandike joola bon sens bandiraɓe fulɓe ɓiyete mbimi e wimami foof mi salmini on mi juuri on salminago ngo fuɗɗi e baba amen mama amen biyeteɗo Baye Bala Ba gandiraɗo e Amadou Fadal Ba wuro biyetego wuro Bala ɗo e caggal Lagrose amin salmina yimɓe dariɓe ɗo foof min puɗɗora hen e Ablaye Bala afa mum a bona galle mbo rafa seeɗa ko ɗum taki o arani min hen fega Ousmane Bala woni o dariɗo hande représenté famille o foof ɓe mbaɗi kam ko porte parole mabɓe mbiyetemi ko Ousmane Ba ɓuura andirede Khadim Ba bambaɗo ala yiɗo ko gandanɗa hoorema ko ɗum gonga sabu a wiiɗo hande joni mbiɗa ko wuro ngo ko fina tawa gonga celluɗo fina tawa woni preuve mum woni min mi jooɗima Baye Bala jooɗi nde wurata nde wi en 1932 wuro ngo waɗi existé depuis 1932 jusqu'à présent son daari on gandat wuro ngo ko wuro cosaan cuuɗi moyen ɗiɗo ɗi gonno a nana e nder filawoji ɗi nde jiiɗa so a yeehi toon a tawat ɗon cuuɗi maɓɓe ɗo gonno ɗo Ablaye Bala jibina en 1962 mam mo en ɗo wonɗo mam Ousmane Ba ha Baye Bala e hoore mum ha ɓeɓe woppi ɗo hande woni ɓiɓe mum donc noon ɗum si tawi ina waɗi ɗum ko jiyata ɗo foof hakke 65 hectares neɗɗo ari e lesdi ndi gandanɗa hoorema nde Ablaye Wadda dañi ɗo probléme hakke 2001 ha 2000 nde Cap Vert ndiyam ɗam tampiniɓe ɗon no feewi Baye Bala noddiri Walfadjri layi kala mbo ala ɗo hoɗi yo armi okka ɗum ɗo woni ɗum ko neɗɗo dimo neɗɗo juulɗo neɗɗo mbaɗaɗo partage mette neɗɗo e neɗɗo waɗata ɗum nde ɗum waɗi ne nden woni ko jiiɗa sa naati nder wuro ngo fof e
a wi'at wuro Bala woni capital ce e gonɗe ɗe ɗo fof ko ngon noddango adduno ɗum yimɓe ngari koɗi hokkiɓe gese ɓiɓɓe mum ƴetti ko gandanɗa hoorema ko e nder lesdi ndi gandanɗa hoorema kamen mbaɗini protégé depuis en 1932 jusqu'à présent tottiri ɗum yimɓe ɓe ngari ɓe mbaɗi fondation ji maɓɓe ɓe mbaɗi bornoji maɓɓe woni ɗo ɗo jooɗiɗen hannde ko ɓooyani tan président Macky Sall ari ɗo ɗo ñagga ɗo andini min gila 2006 addi ɗo waɗi ɗo pôle urbain de Lac Rose waɗi mbo titre foncier presque 7000 hectares di Diamniadio au Lac Rose heɗɗor he nder on 7000 hectares noon gure ina hen ce cosaan ina hen ɗen gure fof noon wi ko waɗanaɗe titre foncier hoore maɓɓe waɗaɗe distinguer yaltinaɗe e nder pôle o noon wino amen min jooɗi ha waɗi déclaré wondene kayo hoore mum o wonata candidat kono ma ƴeew mbo fawi ɗo ɗum taki mbimami baba ko ballamin e Amadou Ba ara inchallah wallira amen sabu Allah wallira julɓe wonɓe ɗo ɓe fof waya walla yimɓe kadi e ndi lesdi ndi ɓe keeɓi jettu hambo heeɓi ndi jettu woni le maire de la commune biyeteɗo Papis Diop et son entreprise DMS no wayni no mbiya nagge mbiya ñale fof ko nagge tan artata ko noon ɗum wayi DMS ko entreprise mum kay noli ɗo yimɓe o wi état totti ɗum ɗo 69 hectares e titre foncier o mbo holli amen 69 hectares noon gandumi si tawi président Macky Sall ina totta ɗum neɗɗo goto acca wuro walla itta wuro bago ni yakkana bonnana yimɓe fodɓe ni totta goto 69 hectares mi sikkani président Macky Sall ina waɗa ɗum minenne min jooɗi ha ɗe balde min mbi joni yomin ɓawa Macky Sall président Macky Sall waɗi déclaré wonata candidat min windimo lettre min mbimo ko wino ko pour o waɗana min titre foncier wuro ngo fofen ɗo ha Deni Gueji min mbaɗi plan min ƴetti géomètre min mbaɗi plan o yahi 865 hectares nde on plan noon arti yimɓe na haala bonnoɓe naaɓe nana fewna plan moyen pour Macky Sall fewna titre foncier ɗe balɗe tan hedde maggal nde arata waddi ɗo machine aji mum yaadi ɗo e yimɓe mum ari fusi ko wonno ko ɗo fof wi ɗo ko lesdi mum e gorkajo lesdi ma noon si tawi aɗa jogui lesdi mbiɗa état tottima ɗum depuis 2013 ko noon maire o wi ko depuis 2013 état waɗani ɗum numéro matricule makko ɗo en e depuis 2013 minen miɗen ɗo nder taw kam sax o wonani maire ha nde ni no wondi maire o meeɗa darade kelifaɓe wuro ngo wiyaɓe ɗo ko lesdam état totti kam ɗum te ombo yiya yimɓe nana ñippa yimɓe lesdi ndi nana ñippa nana tottira yimɓe no moyen acci ha ɗum fof waɗa o ari o wi yo ittu ɗum min laydi e mum noon wi ko état ina ɗum joganino lesdi ñagga ndin lesdi état yoɓi ɗum peno kono yoɓani ɗum solo yoɓani ɗum lesdi ndi wi noon ko ɗo état yoɓri ɗum lesdi ndi e président Macky Sall noon minen mo kalana min jiiɗi ko dara noon min hen gila nde jaam waɗi par ce que mino andi ni no jiirumi ɗum e ɗo ɗum fayi koko musoyta son daraki hen an le président Amadou Ba min noddi on garon ballon min he ɗum ɗo e dow o maire amen jiɗɗo min yeey doole e dow ko gandanɗa hoorema ala hay ɗon ɗo ɗum dari min mbi ɗum hay si tawi état yongirima ɗum noon ngara ha nder wuro ngo kalana mawɓe kellifaɓe wonɓe nder wuro ngo mbiyaɓe min de état totti kam ɗo mino andi noon ko lesdi mon kam hen omo ɗum mbo andi ko lesdi amen ɗo min jiibina kam mbo hin andi ko jagui
si état tottima lesdi ndi gandanɗa hoorema aɗa andi joomiɓe a fotani ɓe yeey doole ara yewtiɗa e moyen so ɗum sottilaka so ɗum sottilani ɗon en jaaha ɗo état o ɗon tottuɗoma in mbiya ɗum min kat ndi ɗuma ko tottuɗa kam ko yimɓam jeeyi ɗum temi yiiɗa waddu e mumen ƴewanam ɗo goɗɗum yoppiraɓe ndin lesdi ɗum fof waɗani bambaɗo komin mbawma ko ɗo layan ina heewi komin ko jiiɗi tan ko président Macky Sall walla men ha hande komin mbatta ko ɗo nana ɗum kayele président Amadou Ba par ce que ɗo billahi wallahi gila komin goni ko ɗo e joni Macky Sall feeraɗo perte élection wona département wona communal wona présidentiel toutes les élections qu'on a fait ici Macky Sall woni meilleur rapporteur de voix ici ɗo min goni ɗo toutes les voix qui sont là minen ko kammin gotanta kammin gandi e nder gouvernement mum noon waɗi hen goto mo gandanɗa hoorema wiyete ko Mamar Sokhna Diop ina min yeeya doole e nder ɗomin jibina ɗo par ce que woto hewɓe dariɓe hande siɓe ndiwama woɗɗo ɓe jeehi ɓe ɓe mbawi wiya Saloum ɓe jaaha Jolof ɓe jaaha ɗo goɗɗum kono ɓe dariɓe ɗo hande caggal ma woni Ousmane Bala en woni Ablaye Bala en hande siɓe ndiwama ɗo ɓe ngala ɗo ɓe jeehi ko ɗo woni cosaan mumen ko ɗo woni cosaan mumen neɗɗo noon sa tawama e nder cosaan ma si tawi aɗa yeeye doole sa wawi fittanu ma ko hen gaccata ɗum to min jiiɗa heɓoyde ɗon bambaɗo mbiyanmami ko mina fotno ɗo haala ka taw jarama ha yeeso inchallah eyyi ko jaam tan ma en pamodir saabu so wiyama Sénégal jiiɗi yumma jiiɗi Baba Pullo e Jolfo e Séréer Sarkulle Capar Mandingue e Joola ko wuuro ngo ko wuuro Fina Tawa so tawi noon no wiyama Fina Tawa ko hen culture tawa jaɗo sooɗi ñaame sodanama ñaame ñamlima ñaame ñamlanama ñaame bere bille beeɗere tongo ma el ɗiboji amuna galoma kunde nguurode galo ñamade gacce gala ñayane goto galo caggal cagguinere suuno amuna galo jaɗo noddi Bala Ba noddi Ousmane Bala noddi Abdoulaye Bala noddi Aljuma Bala noddi Mamadou Bala e dammi ɓesgu Bala wala yettama ɗo noon ha Deni Gueji ha Lago Rouge ha Tivaouane Peulh e ma aduna nan ma président république kadi nan ma Amadou Ba nan tous les Sénégalais kadi ma nan en galda en heedi heeda en galda palton kala bawɗo ñawdu tan e wallude ko on nodduɗen nde tawno enen jiiɗi yumma jiiɗi Baba ndeddi fandade yimɓe ma ndenda kuule kerse guittine gueɗal kadi neɗɗo fof ne hani mawninde ko jeeyi ko teddina ko tawi ko nde tawno mo kala taga koye leydi faati deke mo jiiri leydi accat a ñaama leydi ha ɓooya leydi ñamma deke nde bawɗo fof ñaam ko laaɓi a ñaama leydi to ɓooya leydi ñamma tigi deke nan neɗɗo ko famɗi ko jogui fof sowona gasanka makko e lelde makko nde wa jeeya kala ko nanguɗama accu ɗum nden noon erago tigui koye président Macky Sall ha fayi less moni fof ne ñaaga hen ballal nde nokku o heɓata hoore mum e teddungal e jamba salamu on jarama ko Amadou Thio ɓeydi ba assalamu aleykum di nuyu ñu fi teew ñëpp di jaajëfal vraiment famille Baye Bala man nag maa ngi tudd Alioune Ndiaye d'ailleurs ma géré lépp li nga xam ne mooy secrétariat si collectif bi donc di wax ni rek suñu mbokk mi di Xaadim ni mu ko waxee tamit loolu rek moo am jaay doole daal bu mu fi am te du kenn ku dul suñu maire Mamar Sokhna Diop ñu gën koo xamee si turu Papis Diop parce que moom moo waral li yëpp coow li yëpp moom la kon donc yëf yi moo ngi xewee si jamono màggal bi
si jour màggal bi vers 15h la fi ñëw indi fi ay bulldozer am rasé lépp loo xamante ne mooy clôture onglet bon tabax yëpp lañ daaneel soo leen gisee site bi boo leen xoolee bu baax ngeen xam ne yàqu-yàqu yu fi am rek dafa jéggi dayoo bu ñu wax lu dul interpeller rek état bi gouvernement bi la ñuy interpeller plus particulièrement suñu président de la république monsieur Macky Sall parce que coow li yëpp tamit si moom la ko sëf lu muy métti yëpp kii di Papis Diop nee na Macky Sall moo ko fi fayee suuf jox ko lu toll ni 69 hectares waaye it ba mu waxee loolu ànd ak waa Descos ak commandant brigade ñàgg bi période boobu noonu septembre boobu tooguñu fu ñu war a dugg tamit dugg nañ fa ñu dem ba domaine laajte li nga xam ne mooy état de droit réel yi pour xam nu kayit bi bindoo mais si dëgg-dëgg lu ñu fa gis dalul xel nekkul ay wax yu tegu donc lu mu wax rek mooy Macky Sall moo ko fi légué 69 hectares te yaakaar naa ni comme ni ko Xaadim waxee sànq looloo am yëkkati population bu toll nii population bi nga xamante ne presque ça avoisine 600 à 800 habitants ñi fi jot a def ay seeni alal am na benn daam boo xamante ne 4 millions la tabax dem ba war a si semaine bu mu war a dem ba dëkk si la ñuy raser këram donc pour di wax rek ni suñu président xaw ma ab tuuma la xaw ma lu am la waaye daal na nga xam ni kii di Momar Sokhna Diop ñu gën ko xamee si Papis Diop nee na société bi ñuy wax DMS moo fi am bail en cours te yaakaar naa ni moom d'ailleurs ay waxam dafa présenter ay incohérence yi mooy lan mooy lépp lu fi notification bi dugg si mairie bi si signature am lañ ko amee moo ko signé moo ko caché kon donc mënuloo di signé di caché ay papier sa biir mairie li nga xam ne mooy sa institution ngay joxe ay papier yu authentique nga dëppaat nga ñëw bëgg a jëf-jëf yi te si ay kàddu nee nañ si jamono ba mu ñëw di campagne électorale lu mu doon wax ni mooy amu fi suuf donc comme amu fi suuf ñu dem ba état bi di tirer à sa fin donc ñuy wax ni ay seen mandat lu fi jot a des bariwul ñoom ñuy ñëw di jëf-jëf ji kon donc y a une incohérence donc monsieur Macky Sall comme tuuma bi yëpp Papis Diop si yow la ko teg ñu nit dañuy lay tàll loxo di la interpeller si coow li si ba muy sedd parce que jusqu'à présent y a pas mort d'homme jusqu'à présent y a pas une violence qu'on a notée et jusqu'à présent vous n'avez pas noté ce qu'on appelle notre présence au niveau de la mairie, des restrictions et tout ça, alors qu'on pouvait le faire. Mais on ne l'a pas fait. Donc, on est en train de faire nos démarches d'une manière pacifique. Et qui dit pacifique, dit aussi le comportement qu'on est en train de présenter en ce moment. Parce qu'on s'est tous vêtus en bandeau rouge pour montrer la colère qu'on présente. Donc Macky Sall ñu di la interpeller si loolu rek te ñu xam ne ni Papis Diop lu mu wax ni yow yaa ko fi jox 69 hectares yaa ko fayee te ñun jusqu'à présent mënuñu gëm ni que mën ngaa def loolu sa askan. donc di interpeller rek comme ni ñu ko waxee tamit suñu peut-être le petit président de la République monsieur Amadou Ba aussi te yaakaar naa ni on demande aussi que nga recevoir ñu toog avec toutes les autorités politiques, toutes les autorités étatiques, ainsi que les chefs religieux et coutumiers. Nous interpellons à tout le monde que vraiment bëgguñu coow li continuer si lancer boobu noonu donc lu ñu bëgg mooy le plus rapidement possible ñu régler situation bi si nu mu gën a gaawee di jaajëfal aussi suñu Jolof TV bi nga xam ne ñoom ñoo ñu seet si tey di leen di remercier si présence bi ak peut-être nopp bi ñu may jot ñoo déglu si suñu coow li parce que vraiment lii rek pour le moment lañ mën a jouer ñu dénoncer la pratique nébuleuse que
Papis Diop bu mu nekk di def parce que un maire qui se dit étant un maire à sa plus haute à son plus haut nom musu fee inauguré du tali du hôpital du case de santé du école du dara bi nga xamante ne maire bi def na ko fi man bi ma fi diire naa fi mais yaakaar naa ne lépp lu fi dëkk bi am ñun ñoo ko defal suñu bopp et que zone boo xamante ne APR musu fee perte élection am zone boo xamante ne pouvoir musu fee perte donc zone boobu noonu yaakaar naa ni si ñu war a jox gëdd lañ doon et puis pour xamal ni Macky Sall monsieur le président de la République suñu maire di Mama Soxna Diop dafa war askan bi dafa war population bu bon ba dafa war ay kàddoom parce que lu mu jotoon digle si njëlbeen ba si jonne tey bi ñu nekk nii amul dara lu ñu mës a teg suñu mbët kon donc pour xamal ni rek liggéeyam rafetlu wuñu ko doxilam rafetlu wuñu ko donc tey mën nañu wax ni Lac Rose bokk na ci zone yu gën a riche mais tey moom la ñuy gën a mentionné zone yu gën a pauvre pourquoi parce que à chaque fois boo déggee tout le Lac Rose ñu ne la dafa am ay comment dire encore dafa am problème foncier donc dem na ba image boobu noonu suñu maire Papis Diop yàq na ko donc pour di leen wax rek doxalin bi muy doxee rafetlu wuñu ko population bi fii dëkk bi sonn nañ te loolu yëpp kenn waralu ko ku dul maire Tivaouane Peulh ñàgg donc di leen di jaajëfal di kontaan si teewaay bi aussi di leen di remercier tamit bu baax a baax jërë ngeen jëf. assalamualeykum wandiraɓe on calminama on juurama on mbiyama bisimilla moon e Bonnabo e on mbiyama bisimilla moon a galle he on ngari ɗo poɗɗon arde on ngari kadi waktu mo poɗɗon arde alhamdulillah minen mette amen ko fof en dayi ko tan woni gonga ko fof en dayi ko noon woni ko ɗo woni maire amen yiɗi ƴettu guese amen ɗo min jibina ɗo min locitana ɗo min mawni ɗo min ha min poti ni o yiɗi ɗum ƴettu e waɗa e hoore mum e ko ɗum tagi min noddi mboolo ɓe gokka amen doole min wullito ɗo min poti wullitade ɗum tawde haal konngol amen yettoytako ma taw kamɓe heɓe mbawi yettinana amen de konngol e hilifaɓe mawɓe he e woni ari ƴetti naati leydi amen waɗi amen séppari min rewi ɓe to dasi ɓe ga waɗi amen gedduji no paamir toon jaafoɗon Pulaar o séppari min ha wawa ƴettude komin jeeyi minen noon min jaɓata ɗum si yiiɗi ɗum ƴettude ne ɗum yawtata min ko Ousmane Bala ɗo jibinami babam kadi ɗo jibina Ablaye Afa Baye Bala ɗo jibina 1962 woni jibina ɗe leɗɗe ɗe jeyata ɗe ha jibina ɗo loccita donc min jeeɓata min totta yimɓe wadoleɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala ɗo ɓe koɗi ɓe ganduɗa kadi ndiyam ƴetti galleji mabɓe babam noddiri dokkal rokki fof en ha fof en na koɗa Papis ara ƴetta kam tan goto wiya ƴettat ɗum wiya ɗum tuŋaji min jooɗo minen coyno min jaɓata ɗum nden noon ko ɗum woni erago ko ɗum woni noddago e jaafoɗon min wonno ɓuura waw haale mboolo assalamu aleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Oumar Touré bon lu ñu boole fii nii nag mooy xeex suñu terrain yi nga xam ne moom la maire bi bëgg a jël fii nii quoi waaw di xamal ni monsieur Macky Sall son excellence ak Amadou Ba di leen xamal ni kat ñoom ñoo ñu yilif te ku la yilif kat moo la war a yiir war la aar man mii di wax ak yow def naa fi sama fondation plus de 700 000 francs te ñu xëy rek mu ñëw rek maase lépp amul benn sommation amul benn justification ci lan man maa moom fii su ne maa moom fii nga xam ne ñii nga xam ne fii lañ juddoo comme ñii fan lañ war a moom di ko xamal daal monsieur Macky Sall son excellence na wax ak maire bi
ne ko bañu ñu si dara bañu ñu si ba suñu bakkan bii bañu ñu suñu bakkan bii de waaw lu mu bañul nag bañu ñu ko si saga moom mooy xëccoo 9 hectares ñun suñu benn terrain duñ ko xeeb te bis bu fi ñëwatee lu mu gis dina xam ne ñun la nëbbu moo si dara nag man de bis ma day ak moom fii mu andi fi ay tracteur jour waa dinañ ma maasalaal fii suul ma wala ay tracteur am dinañ leen taal te avant loolu de am nag avant loolu de am ñu ngi koy ñaan mu def médiation waxtaan woo meeram wax ko ne kat nañu bàyyi ak suñu suuf parce que mënoon nañ jaar nii dem ci gaal yi mais defuñu ko de dañoo bëgg a toog fii dëkk ak suñuy njaboot waaw loolu dong wasalaam jërë ngeen jëf. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Seynabou Diouf am wàll ci kàddu gi ndax dama fi am tamit suuf ci suñu tuuru école fii nag bëna ba dafa nekk dëkkuwaay boo xamante ne dëkkuwaay bu neex a dëkk la ndax ñi fi nekk di borom dëkk bi yaatal nañ ay doomam yaatal nañ ñeen ñi fii mais ne ñi suuf ñeen yi mu am nu weccoog ñoom jox leen kër dëkkuwaay ndax tamit boo gisee tey suñu xeex bi métti dafa fekk ni Sénégal léegi fépp a inondé inondation bi métti na métti boo xamante ne ñëpp a ngi wut fi dëkk foo xamante ni bu tawee xëy na di nga tëdd nelaw boole ci location métti na métti boo xamante ni te dëkk bi amul liggéey am yi demewul noonu ku nekk ñoo yore sa dërëm ak sa dërëm fii ñi fi am ñu weccoo ak ñoom dafa fekk ni kenn ñëwu indi xaas global sax ñoo jënd da ngay joxe nànk-nànk ba mu mat ñu jox la sa suuf nga def sa borne comment def sa fondement fii ay jeunes fi nekk la plupart ñi moom parcelle ay jeunes nañu li kii waxoon rek def na ay jeunes boo leen mënu dimbali ñu am dëkkuwaay doo leen pousser ñu dem jëli gaal te li fi am nii da nga pousser sa population ñu def l'incompréhensible parce que tey ji kenn xamul ban phénomène la pousser jeunes yi ñu dugg ci ay gaal di sacrifier seen bopp jafe-jafe dëkkuwaay moo tax ndax tey ji yow bëgg boo nekk ak say waajur ngeen waa nekk ci location fay amoo 150 000 par mois boo ko mën a fay bëgg fay 150 000 bien 100 000 sax nga bëgg a wut añ ak reer fayal say doom jàng est-ce que loolu liggéey boobu Sénégal gi am na liggéey bu mën a fay ay jeunes loolu amul la plupart des jeunes yi fi nekk ci domaine de activité privée la ñu nekk seen liggéey bopp la ñu yore góorgóor bu am seen terrain ngir yàlla monsieur le président de la république dañ lay ñaan nga wax ak maire bàyyi ñi maire wax ak maire bàyyi loxo bi mu teg ci kaw suuf si bàyyi nit ñi ak seen suuf seen parcelle parce que defe naa liggéey maire liggéeyam du xëccoo ay parcelles ak ay population le maire doit soutenir sa population le maire doit aider sa population mais ñun fii suñu dëkkuwaay bi fii il y a ni marché ni hôpitaux ni dispensaire benn école privée moom public moo fi amu sax clôture xale yi dañuy jóge ci école yi dem bu ci géej yaa ngi ni jege lépp a ngi fii maire lijjantiwul loolu mais lijjantiwul ku feebar fii y a des man j'ai des parents d'élèves yoo xamante ne dañoo accoucher seen biir kër man son naa sama daal dem seeti leen pourquoi parce que fii amul dispensaire il faut nga def ay kilomètres jóge fii wut ay kilomètres bu tata bi wàccee da ngay toog ba fajar gis benn bonne volonté mu yóbbu la ces difficultés sont là mais maire lijjantiwul difficulté yooyu lan lay lijjanti xëccoo ay suuf je pense que il a d'autres chats à fouetter que lijjanti ay suuf di xëccoo ay suuf ak ay population nañu dimbali rek bàyyi suñu suuf bi s'il peut pas résoudre nos problèmes mais nañu bàyyi ak suñu suuf ñun daal loolu lañ koy ñaan njiropo fogole ine silma fop maak faxa caaƴ we teew nañu jetaay ne fop e laayo ke ɗom na in no saax le mooy saate fe i ngen na te fulane a ndal na in meen a yooɓanano in o refandole waaye i njego njiit fa leŋ fana andoona yee ten refu maire commune fe a gara ya bugo xupa in doole a jaɓ ke andoona yee ino cooxe o ten pour o ngeno me fu njaboot in in way ngoya a Macky Sall fo xooxum fo gouvernement ta mbi' le tout a ndamta in bo i mbaago ndaawaat ke i njegna ta ref ak in fo yelef in i laya nuun ee xa jeune xa ɓor o ndefu me oxu aase'na teen 40 ans te ta jegu a mbaaga ndet no geejo le mbi'aran ka ngoto o dërëm den fo xa
xarɓa hayden a ngara ɓekin men pour a jeg mata ɓekna njaboot den pour a suturloowo me ndi koy maire a gara fo a doole a tid sañ-sañe a jega men titre foncier ne ta déclarer na i ndetay we saqna comité nene a vérifier an yo me nge'erano fen mata cité na no zone ne site ne me andoona yee titre foncier ne andoona yee te refu me te ref 14 043 te ref titre foncier état le andoona yee te refu pôle urbain de Lac Rose i laya a nuun ee in way ngooya fop oxu waagna o dimle a in garito o dimle a in bo ka xupna o ɓay a jega meen parce que we xupna naxa caaƴ axe fop a tega teen o ñis den no lang ke parce que upel mene moƴu o ñoowo la andoona yee xon moƴun te we xupna no wiin we fop xa ñis den te ta tegu no lang ke gen meen wala o upel meen inchallah